loolu mooy wala tubaddir tabdira. kon dépense bi suñu borom waral ci nit ki ci alal ju mën a doon bu ñu ko xoolee ku ne mën na ko te it jullit yi bu fekkoon ni jëfandikoo nañ ko ni ñu ko war a jëfandikoo li leen suñu borom digal ci wàllu jàppale ci wàllu économie bu ñu ko ni jëfe woon mboolem analyse kat yi nee nañ bu ñu ko ni jëfandikoo woon benn jullit bu doon ak faqiir du am ci àdduna jullit yi 1 milliard et quelque lañ waaye bi ñu xoolee liñ moom ci alal bu fekkoon ne li ñu war a génnee génne nañ ko jullit bu doon faqiir doo ko gis loolu ñuy analyse yi ci wàllu économie gis nañu ko ndax suñu borom lim laaj nit ki ci alalam jamono bu ne mën na ko ndax danaan la boo bayee boo amee fukki barigo fabal benn barigo ba joxe xanaa dëkk bi bu kenn ku ne góorgóorlu ñun ñëpp ñu jéem a bay kenn bañ a waccandiku nga xam ne ka amut yàllaa ko nattu waaye mi ngi doon jéem kem kàttanam bu kenn ku ne génnee aslëf ci li nga yor jox ko dana mel ni ku bayoon comme ñëpp waaye nag moom itam bu mu waccandiku dañ ko tere mu waccandiku di xaar sarax yooyu diine ni mu digle joxe noonu la bañe kuy laaj kuy xaarub sarax diine bu demee ca sàmm ya danaan leen ku ci am ñeent fukki gàtt benn laa la ci laaj at mu ne bu fekkee sàmm bu ne mi ngi jéem a góorgóorlu kem kàttanam ka ca am ñeent fukki ñu laaj ko benn boobu du ko yëg te bu ñu ko dajalee ña am jafe-jafe ba mënuñoo jàll loolu yi dana leen mën a jàllale ba ñu am lu ñu jàpp ñoom itam bu dee alal bu dee xaalis wala wurus 1 million boo yor diine juróomi junni la soxla ci yow par at 1 million bi bu fekkee am nga ko ba noppi denc ko at juróomi junni yi képp la soxla ci yow te loolu xanaa war naa mën a woyof tooy te loolu bu ku ne góorgóorloo na leen ko suñu borom na leen ko diine digale ba noppi ki war a génnee buñ xoolee ñañ ko war a jox ñu jox leen ko ñooñu danañ daal di mën a taxaw taxawaay boo xam ni danañ xaw a dabaatal si ñii leen koy jox mu mel ni bi mu fabee alal jooji nga xam ni day farata mu farataal ko ci nit ku ne jamono bu ne mu seet ci lu yanu maanaam loo xam ni nit ku ne mën na ko mu sàkku ko ci ñoom kon lu aju ci sarax bi mu ko diglee dañuy fab sarax bi xiyaas ko ci loolu yi mënu digal ci wàllu asaka buñ ko ci xiyaas duma la ni fukk yoo am génneel benn ba mbaa ñaar téeméer yoo am waaye dama lay wax ni la del génnee 5% bul génne sax 10% léegi xoolal li ngay am ci weer bi nga xaaj ko fukkeelu xaaj ba nga xaaj ko benn xaaj seet noo ko dugale ci ab sarax teg ko ne rek pour jublu koo dimbalee say mbokk ak jublu koo sarax xoolal li nga am ci weer wi nga xaaj ko fukki xaaj fukkeel bi sax duñ la ko laaj waaye jëlal benn xaaj bi nga xaaj ko teg ko ne ngir di ci xaar lu mel noonu yi rek buñ ñu ko ni doxale woon ragal naa ni lu bari mën naa lijjanti ko ci jafe-jafe yi économie yi ñuy dund te it boole ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sarax du wàññi mukk alal du wàññi alal loolu ni ñu ko mën a misaale yow sarax bi nga waroon a génne woo ko mën naa am mu toll ci nga am junni ni ko kat yi ni ma ci génne dara ndax léegi fukki dina ni ma ci saraxe nangam waaye ordonnance muy jóge fële ci kaw dikk ni fuuf junni ba lépp loola beneen junni dolli ko ci léegi te fekk ne mën naa am fukk yooyu séenal boobu ñu la ci sarxeloo boo ko saraxoon dana la aar ba lii du agsi noonu lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne dee leen saafara dee leen faj seeni tawat dee leen ko faja sarax di génnee sarax waaye nag noonu mu diglee sarax yët noonu la tegee nit ki ci ab ligne ba bëggul sax nga jël li nga am sarxe ko ba sax njaboot du leen fi bàyyil dara ndax benn saxaabi yi bu ñu wax Saad ibn Abi Waqaas mi ngi nett li ci mu wax ni at mi yonante di ñëwoon di aj xajjatul wadaa Saad ibn Abi Waqaas dafa ñëw ni yonante bi man kat dama tawat ba amatuma yaakaar ci sama bopp te it ku bari alal laa te benn doom bu jigéen képp laa am bu ma war a doon ndax du ma mën a xaaj alal ji ma yor ci digg bi sarxe genn wàll nee na yonente bi ne ko loolu ëpp naa def xaaj li nga yor ci digg bi di sarxe genn wàll gi ëpp naa def mu ni ko kon teema koo xaaj
ñaari xaaj dañu ko woon sax dama bëgg a xaaj alal ji ñetti xaaj ñaari xaaj yépp ma saraxe ko bàyyi fi benn bi yonent bi ne ko loolu ëpp naa xalaat mu ne ko kon teema koo xaaj ci digg bi saraxe genn wàll gi bàyyi fi genn wàll gi bokk mu ne ko loolu ëpp naa def mu ne ko kon teema koo xaaj ñetti xaaj saraxe benn bi te ñaar yi ma bàyyi ko fi mu ne ko sulus bi sax bari ni ko xanaa xamoo ni sag njaboot nga bàyyi leen ñu am luñ jàpp moo gën nga bàyyi leen fi ñuy wër di yalwaat nit ñi ni ko xanaa xamoo ni lépp loo fab dépensé ko te yàlla képp sax ba nga koy dépensé ba ci tib bi ngay def ci sa gémmiñu soxna sax sunu borom dana la ci fay aw yiw kon ñu xamee ci ni sarxe dina digle na ko waaye tekkiwul ni daf laa teg loo mënut boo bëggee tegoo loo mënut sax mooy jëkk ñëw teggi la ko kon nag la mu xool ba teg la ko mu doon loo man bu wér a wér góor-góorlu ci sa kem kàttan baax na ci loolu te nit ñi dañuy fab aayat laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha di ko firee nu mu leen neexee mooy léegi daal loolu mënu ma ko te yàlla teewul kenn lu mënut waaye fekk ne yàlla teewul kenn lu mënut la muy tekki mooy 1 million nga am mu laaj la ci juróomi junni xam ne mën nga ko bi mu la ko daan teg kon lépp lu mu la teg rek noonu la dem waaye bokk na ci li tax nit mën a saytu économie boppam ba mën a saytuwaale yeneen économie yëpp mu bàyyi xel bor moytu ay bor ndax bor bokk na ci li nga xam ne day njoñ nit ki ba dootu tale ci dara waxuma di tal lu mu dimbalee nit li mu dimbalee kenn yonente bi muslu woon na ci noteelu bor a'uuzu bika min galabati dayni wa qahri rijaal te bor bu woyofoon sun borom dana ko jéggal ki dee ci xare te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni bépp bàkkaar sun borom dana ko jéggale ba mu des bor moom yaa kan ko seqalu dina ko seq waaye sun borom du ko jéggal kenn kon loolu ba tey nit ki bu bëggee saytu ab dundam bëgg a saytuwaale ñeneen fokk mu bàyyi xel di moytu bor ligne bi nga xam ni ba tey borom xam-xam bi dañ ko rëdd di ci teg nit ki pour mu mën a économie mën a sàmm économie boppam mën a sàmmaale ñeneen mooy ngay xool li ngay am nga fab genn wàll nga dépensé ko la ca des nga denc ko ngir waajale ko bis bu agsee ko ndax adduna suñu borom moo ko tërale muy neex tey boo liggéey mu naqari kon loolu dañuy bëgg nit ki mu am yëg gu toll ni bis bi muy neex mu bàyyi waale xel bis bi muy naqari loolu dañuy bëgg nit ki di ko bàyyi xel naka noonu dañu lay conseil ñoom woo boroom xam-xam yi nga xam dañuy jëm ci yëngutu ci wàllu économie ne la ba tey boo demee ba sa bakkan puus la ci jënd dara lu bokkutoon ci sa programme bi nga programme woon ci weer loolee nga war a jënd na nga ko waajal une semaine mbaa nga waajal ko 1 mois ndax bakkan moo xale ñu yem lu mu bëgg lu ne day bëgg daal mu daal di am ca saasi te boo ko waajalee une semaine mbaa nga waajal ko 1 mois mën naa am xelam génn ci mën naa am sax nga gis ni ñorut kon loolu bokk na ci li ñu lay dimbalee pour mën a saytu sa wàllu économie la ci des mooy weer wu ne nga xool li nga ci war a dépenser nga di ko programme bi ne weer wi nangam bii moo ci sama dépense ba noppi nag teg ko à côté loolu ba tey bokk na ci liy dimbale nit ki ci nu muy saytoo alalam ak nu muy dimbalee nit ba mën a saytu alalam la ci des mooy nga yemale say bëgg-bëgg ndax bu fekkee ni foo sémbu dara ba mu àgg nga sémbu leneen dana mujj dootoo tala dimbali kenn te nit ki sunu borom li ko gën a ñor mooy nit ki bàyyi xel ëllëgam waaye boo sémbee lii terrasse bi moom bu àggee moom dana baax ba mu àggee nga sémbu weneen étage ci kaw ni ndax gan ñi dañuy bari moo tax kii moom naa ko àggale moo ko àggale dina baax bu àggee ngeen waaye kër ga barab sàngam ne dama fa am kër goo xam dama faa bëgg di fa féex di fa liibar ndànk par ndànk rek googu bu àggee dana baax ba mu àggee nga ne Dakar mëne su dem di kër dal ci këri jàmbur yi ndax dafay xat léegi fokk jéemawul këru Dakar moom dana ci baax nag loolu ku ko topp dimbalee ci kenn dimbalee ko sàkku ceeb sax lu tax moo tax yooyu it lu mat di bàyyi xel la ngir mën a saytu suñu diine dañ lay conseil ni la marché ba boo ciy dugg da ngay fexe ba wut listub li nga bëgg a jënd nga xam ne ci kër gi nga koy xalaatee ba bind ko ba noppi bu ko defee boo demee leneen luñ mën a xoymet ci say bët nga bañ ko jënd léegi ndax fekk na nga bind ab liste ba noppi loolu lépp nii day dimbale nit ki ci wàllu
économie bi sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nag ne al ulamaa warasatul anbiyaa yi mooy ni boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonente yi mel ni kon damay wax ni sëriñ si ñoo fi taxaw ay yonente yi kon sëriñ si war na ñuy bàyyi xel ñetti mbir yooyu yi nga xamante ne moom lañu wuutoo yonente bi muy dunduk ruug nit ki ci jaamu yàlla di ko soñ ci jaamu yàlla waaye nag nga bàyyi dunduk xelam te mooy sos ay jàngukaay yoo xam ne waxuma sax ñu jàngal leen alxuraan ñu mokkal ko rek di ko tajwid waaye ñu xam la alxuraan di tekki muy dunduk xel mu desit wàllu économie bi ñu bañ leen a bàyyi rek ci seen pexey bopp ak seen test si bopp ginnaaw bu ñu fabee mbir yépp jébbal nu ko dinu bàyyi xel ñu itam ñu di leen bàyyi xel ci ñett yooyu yépp ngir ñu mën a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëgg-dëgg yi ak wuutu kon bu ma waxee sëriñ si jàppale taalibe yi ci wàllu économie jubluwuma ne ñenn ci taalibe yi nañ fab seen alal di ko joxe léegi ñeneen ñëw ngir jël si ku nga jox leen ko loolu tegul ci yoon sëriñ Saliou ci ay jamono dafa jënd ceeb bu bari ba dongo yi di waxtaane naan sëñ bi dafa wax ne daa bëgg dongo yi di dundee lu mel ni li nit ñi dundee ngir dem bu bari bi mën a wàññi ko bañ ko analyse noonu mel ba ñëwee ba toog ak moom ni ko dongo yi de ñu ngi sant bu baax a baax ci ceeb bii nga jënd mu ni ma sàllaaw de teguma ko ci bakkan ak dara waaye da di mbay mi ñuy bay asaka ji su ma ko jëloon di leen ko jox mën naa am ñii jot ci ñee duñ ci jot te mu wóor ma ne su ma ko jëndee ab ceeb dana leen bégloo te sëriñ bi daana fa asaka yi ñii tarbiyawu di leen ko dundale te moom lépp lu mu def ci yoon wi aw yoon la ca ni ma lii képp laaj jublu muy asaka ji laa fab noonu ngir di leen ko dundale moom laa jëlee ceeb noonu daal ne te it lii seen morom taalibe yi indi ma di ko fabaat di leen ko dundalee sama xel da ko nanguwut nga xam da leen di bëggal lu leen lew doom mooy li ñuy liggéeyee dañ koy liggéey ngir jëm Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa bañ koy liggéeyee dana xool moom fa mu koy dugal ci loo xamante ne njëriñul jullit yi la waaye nag ñoom seenu ñaq buñ ko bu mu naax saay nañ fab asaka ji dundal leen ko seen moroom yi taalibe yee dem ci liggéey yi lañ andi ñu teg ko fi dugalal leen ko fañ dugal seen liggéey bee loolu mu gën a teg ñoom waaye nag bu ma waxee ne ñu jàppale nit ñi ci wàllu économie la ma jublu mooy lañu sosee kon ay kër yu rafet yu bare bari yu amatul yemukaay ñu di ko sosee ay liggéeyukaay donte ñaari place la boo xam ni dana mën a jël ñaari nit ba ñetti nit ñuy liggéey sax loolu dimbalee économie réew mi la dimbalee économie réew mi la dimbalee ñi nekk ci suñu ginnaaw day tekki waaye tekkiwul sax fab xaalis di ko joxe ndax fab xaalis di ko joxe moom ku ci dugg yi doo jàll moo tax Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa amoon xalaat yu gudd ci fànn kooku may waxe noonu ndax moom moo jëkk a xalaat ni Touba chômage bi dafa bari muy taxawaalukat yi amul luñ jàpp dafa bari moo doon lijjanti ci benn projet boo xam ni projet 25 milliards la ci niñ ko waxee ngir bëggoon a liggéey ay usine ci Touba ak li ko wër ngir bëgg a wàññi limu ñiy toog loxo yi neen kon loolu ba tey lu ñu war di bàyyi ci suñu xel la bàyyi xel ni ñu war a dundalee jëmbalee nit ñi ci seen wàllu ruu mooy di leen digal jaamu yàlla tabax jàkk di leen ci soññ noonu lañ leen di jëmbalee ci seen wàllu xel te mooy di yokk xam-xam bi jamono bu ne li fi am ci xam-xam ñu saytu ko la amagutoon ñu jëggaani ko indi naka noonu ñu di leen jàppale ci seen wàllu dund te mooy di seet liggéeyukaay yoo xam ni dana mën a jël mbooloo ba dana mujj taxawalukat yi ci mbedd mi mën a wàññiku loolu lu mat di bàyyi xel la muy continuer projet yooyu kon bu nuy tënk li ñu wax dama koy tënk ci ay baat yu néew muy ba ci jëkk mooy fokk ñu jóg xool li ñuy tuddee mawaarid iqtisaadi yi te mooy buntu yi mën a génnee alal pour nit ñi mën a am luñ jàpp fokk ñu sàkkaat ci pexe bàyyiwaat ko xel la ca jëkk mooy jëmmi doomu aadama bi doomu aadama mooy kii gën a rëy ci ku ñuy buñ tàmbalee di yëngu ci wàllu économie moom la ñu war a jëkk lijjanti ba noppi ndax nit ki mën naa am alal ju bari waaye du am xam-xam bu mu ko saytoo kon fokk ñu jàppale nit ñi ci jàpp ba loolu ñu mën koo saytu defar nit ba mu mën a saytu alal mbaa bu mënta saytu alal it ñu defar ko ba mu yor jikko ju rafet joo xam ni buñ ko saytuloo alal mu mën ko saytu
ñaar yooyu rek fi nekk ndax kii day am alal doo am xam-xam bu mu ko saytoo kii am na alal bëgg borom doole bu ko dimbale borom doole boobee jikko yi baaxul ba bu ñu ko dénkee mu yàq ko dem léegi loolu kon defar nit ñi ba bu ñu amee alal am xam nañu ko saytoo defar nit ñi ba bu ñu amul alal ba borom alal jël leen di leen saytuloo alal ñu am ci ak maandu te lu tal ne du ñu yàq alal di jàmm loolu tomb bu am solo la boo xam ne dañu ko war a jàngat ba tey li ci ñaareel bi ci li nu gën a ñor ci soññe bi mooy bàyyi xel loolu yi muy loolu li ma waxoon ni Serigne Cheikh Mbacke doon na ko xalaat muy ay projets yoo xam ni day tax nit ñi am lu ñu jàpp ba somal bi wàññi loolu ba tey lu mat di bàyyi xel la ci ko suñu borom defal ndimbal moo xam ci wàllu xel la moo xam ci wàllu xam-xam la wala ci wàllu alal ba ngay taxawal dara ginnaaw bu ñu defaree nit ki ba noppi nag jàngal ko it nu muy téye bopp alalam jàngal ko nu muy fexe ba am alal ñu jàngal ko nu mu koy téye nu muy téye alal ji ba du ko pasar du ko yàq loolu kon mooy liñ jubloo tënk ci tomb yi ñu doon wax ma jàpp ni saa bu ñu ko doxalee noonu nii muy ñetti tomb yooyu ñu jël ko defar nit ki ci wàllu xelam defar nit ki ci wàllu jaamu yàlla ba mu amuk ragal yàlla ba lu bari du ko ñeme ñu wut nag ay liggéeyukaay ak nu ñu leen pousser ñu liggéey ñu won leen ligne ba ñuy jaar ba duñu yàq la ñuy liggéey bu ñu ko defee loolu mën naa indi ak defar gu rëy ci société bi ñuy dund ndax bu ñu amee société boo xam ne duñ jëflante ci riba am société boo xam ni wor day dañ ci ñoom boo ñëwee ni leen lii marque sàngam laa ci bëgg ñu won la lay jar fukk won lay jar juróom won la lay jar ñeenti dërëm te duñ la won mukk lay jar ñaar dërëm ñaar fukk lay jar bu ñu demoon ba am nit ku mel noonu kon bu boobaa danañu àgg ci jamono ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax nee woon na danañ dem ba jëmmi jamono nit dana yor ab sarax di wër comme ko jox du ko am mën naa gis nit sax di ko jox kooku ne ko démb de ba mu ko joxoon ma soxla waaye tey mu soxla te loolu lépp la ko mën a maye mooy tegu ci ligne bii munu rëdd la walaw anna ahlal quran amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samai wal ard su borom dafa saxal ci alquran ni nit ñi bu ñu amoon ak ragal yàlla li mu leen di digal ñu di ko jéem a def seen kem kàttan la mu leen di waaye nag digal yi ñun dañ koo gàttal ci jàpp ni mooy julli woor ak jàng alxuraan yén den waaye fekk ndigal yi ba ci commerce moom yi sax nga jàpp ni lii boo ko defee da ngay perte boo ci xoolee ndigalu yàlla boo ci jaaree perte moo di ci am mukk ci àddina su borom moo ko garanti te dafa am benn borom xam-xam bu woy ni juróom benn mbir dana sabab wërsëg ci alxuraan te yépp sax ci alxuraan asbaabu risqi sittatul muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka al istigfaaru wa taharruku wal kullu fi lqur'ani jaa mudraku lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali mu wax ni lii sabab wërsëg juróom benn mbir la yoo xam ne yépp sax nañu ci alquran ba ci jëkk mooy tuqaa mu ni suñu borom moo ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu la yahtasib tawakkul mu ni suñu borom moo ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh képp ku sukkandiku ci suñu borom dana la doy salaatun mu ni julli bokk na ci lii sabab wërsëg suñu borom moo ni waamur ahlaka bisalaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuquk kon nit julli nga fonk ko di ko fonkloo sa njaboot bokk na ba tey ci lii sabab wërsëg sadaqa muy sarxe suñu borom moo ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqin lépp loo joxe rek danaa la ko wóote la kadaaka listixfaar jéggalu suñu borom jéggalu dafa mën a sabab wërsëg fa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursili samaa alaykum midraaran loolu suñu borom moo ko wax wa taharruku nag mooy juróom-benneel mu wax ni famshu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi mooy jóg di sàkku pexe mooy juróom-benneelu liy sabab wërsëg mu ni waaye nag sunu réer moo tax nun lii nuy sonal rek lañ jàpp ni moom képp moo mën a may wërsëg
loolu Cheikh Mal Aynayni mi doon magi wu Cheikh Sadibou moo ko wax. te it lu mat di bàyyi xel la muy wàllu économie, ndax bépp société boo xam ni seen wàllu économie ñoru leen xam-xam ñoru leen, société buy toppee képp la ñuy doon ba faaw, waaye duñ jàll mukk ci àdduna. te it lii am mooy li Salih ibnu Abdul Xudus wax, muy ñaar rekk a fi nekk, man naasu illa aamilaani fa aamilun qad maata min atashin wa axaru yaqiqu. mu ne ñaar yi rekk nekk, nit ñi ñaar lañu, kii dafa màndi ba lab, kii aw mara pare. te loolu bu ñu xoolee ci société yi moo ci yaatu lool, ñaari nit ñooñu muy ki màndi ba lab, muy am lu la ëpp lool ba giijal ba xamoo ñoo koy def, ak koo xam ni noonu nga amee lu la ëpp rek noonu la manqué lu mu jàpp moom. kon bu ñu saytoo nit koo kii xool wàllu xel, wàllu ruu, wàllu yaramam, xool ni ñu koy saytoo ci wàllu alalam, kon rôle bokk na ci rôle yi nga xamante ne alal dana ko jouer, man koo defar, muy dana tabax nit ku baax, ku mën a lijjanti àdduna. ndax bari na ci africain yi tardement boo xam ni la leen ko teg mooy ñàkk alal. ndax nit ki bu tollee ci di lijjanti fu mu dëkk ak lijjanti lu mu dundee, kooku dadul am jotu taxaw fenn di fa étudier ay masala bay am xam-xam. ka nga xam nag weesu na ko bu yàgg ba am lu mu jàpp, kooku mën naa saytuwaale mbooloo, mën naa saytu mbooloo moo xam ni da leen di puus bañ jàll. ndax am na benn borom alal bu faatu woon bu yàggul, ba ñuy lim lam def wax nañ ni junniy xale yoo xam ni moo leen dugal ñu tàmbali certificat ba am doctorat, am na ko ci lu baax. junniy nit tabax na nangami ñetti téeméeri école, tabax na wut na ci ay handicapé lu mat ñetti téeméeri nit ñoo xamante ni léegi waxuma sax ay handicapé ñoo xam ne dañ leen a foree woon ci mbedd mi, mu jëlee leen wuti leen ay kër, saytu leen, di leen dundal, jàngal leen ba ñu qualifié. loolu wut nañ ci lu mat ñetti téeméeri nit. kon alal ci bu fekkee saytu nañ ko ni ko diine bëggee, ci li gën a mën a defar ab société la bokk, ci li gën ci àdduna la bokk. waaye nag bu fekkee ne nag léegi dañ ko saytuwut ni mu ko waxee it, daanaka ci li yàq la bokk. kon fexe ba dundal ruuk société, waaye bala moo mën a dund it ba tey nit ki daa defaru ba noppi rek. fi mu toll nii li nu gën a sonal mooy kenn ku ne ci noonu da ngay daru ci ab côté di yëngutu ci dara, da ci yëngutoo noo xam ni keneen di yëngutu ci leneen, keneen di yëngutu ci leneen. te bu ngeen matoon ñetti nit képp takkatoo, la ngeen di yëngutu dana fulu ñeenti yoon, waaye day mel ne yàlla dana natoo jaxasoo société mënuñu ko. ndax la ko gën a waral mooy mën nga koo bëgg, waaye koo ko àndal nga du gis, ndax warkat yu bari. lépp nag ba tey mi ngi delluwaat ci ñu war a gën a defar nit ñi ci wàllu ruu, defar leen ci wàllu jikko, ndax bu wàllu économie ñëwee mën a jàll. waaw ndax nii nga xam ni kenn ku ne day beru rek di jéem, dem na ba ci daaree alxuraan yi. maa ngi ko doon jàmbal bëgg démb di wax ni sëriñ bi ginnaaw bi mu ñëwee ci dëkk bi sanc si ko, daf ko sance woon alxuraan ak xam-xam ak tarbiya. léegi dafa mel ni ñeenteelu tomb bi nga xam ne mooy murid bi ñëw rek jébbalu doon muritu takkoo, nga xam ne day jébbalu rek dem, bu amee addiya ñëw jox ko delluwaat. dafa mujj mu mel ne dañoo toll ci jamono boo xam ni murid boobu képp mooy dox, waaye ñii doxul. léegi nag ma bëggoon ñu saytuwaale lépp, di saytuwaale daara yi, di saytuwaale daara yi alxuraan, di saytuwaale xam-xam bi, saytuwaale tarbiya gi, doog a saytu nag murid yi nga xamante ne dañoo jóge ca mbedd ma dajal seen addiya ñëw di ko dox. wala daal bu ñu ko defoon, ragal naa ne suñu borom daal defal tawfiix, gën noo defal ndimbal, yal na yàlla defal dégg ak topp ak jariñu. di jéglu bu baax ndax xat-xati weer yi dafa bari, ba bari na waxtaan yu ñuy wax yoo xam ne nañ ko war a waajal duñ ko mën a waajale noonu. waaye dañu leen di jéglu ñu ñaan yàlla mu defal ñu taxe, di ñaan kilifa yi nekk ci suñu kanam ba noppi ta taxawu gone yi yor wàllu culture bi ba mën leen a puus bañ ñemee fi ñu jëmit ñoom itam yàlla bàyyi leen seen kanam lu yàgg, defal leen ndimbal, defal leen taxe. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.